auzu billahi mina sheytaani rajim. ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni mi ngi ñi sàkkal mucc tax mu indi ñi diiney islaam mu tudd diiney mucc mu dogal ci suñ diggante suñ nuyoo nekk ay baatu mucc suñ lislaam tudd al islaam muy jàmm, suñuy nuyoo tudd assalaamu aleykum muy ñaan ci wàllu jàmm. yàlla subhaanahu wa taala dig ñu àjjana joo xam ne mu ngi tuddi daaru salaam muy kërug mucc ginnaaw bi ñu faatoo insha allah. mu jël mucc boole ko ci ay turam subhaanahu wa taala, bokk na ci ay turam assalaam mucc. mu wane ni koo xam ne dafa bëgg a teg ci yoonu njub dafay ubbi dënnam def ci islaam boobu di jàmm. mooy jàmm moo mën a dugal xam-xam ci doomu aadama, moo mën a bàyyi ngëm ci xol. nii la islaam ñëwee, yàlla subhanahu wa taala ñëwee di taxaw bu baax a baax ak ñun ci wàllu jàmm. jàmm rek moo tax doomu aadama bi mën a dund ci diineem, jàmm moo tax doomu aadama bi mën a dund ci àddinaam, jàmm moo tax doomu aadama bi war a mën a dund ak wér-gu-yaram. su jàmm amul dunduk diine du dem, dunduk àddina du dem, dunduk wér-gu-yaram du dem. mu jot sëkk ñun sénégalais yi oote islam bi nga xam ne mi ngi ci wàllu jàmm ñu wuyu ko. rawatina nag jamono ji nga xamee ni ñu ngi jublu si ci wàllu campagne ak élection, tax na nekk na warugar ci bépp jullit mu war a préparer boppam ci beesalaat ngëmam ci wàllu yàlla. yàlla subhanahu wa taala wax na ni nguur moom moo koy joxe. loo góorgóorlu te yàlla tuddul ni sa leader mooy nekk président du ko nekk. loo dal te yàlla tudd ni sa leader mooy nekk président moo koy nekk. kon jullit na teel a dalal xelam xam ni fii ñu jëm muy campagne ak vote, jarul xuloo jarul xeex, mais lim jar mooy déglu ak oote jàmm. ndax campagne du dara lu dul wane sa bilan, li nga bëgg a indil réew mi lii la, ndax doy na leen wala doy leen. kooku jarul xuloo jarul xeex, kooku déglu rek la. te loolu mooy campagne, mooy li nga xam ne moo tax a jóg campagne, wane sa bilan. nit ñi suñ la uysee jarul sax woon ndënd, jarul woon sax tama, jarul woon sax tàccu, waaye lim jar mooy nañ concentré wu jim laa déglu ba xam li nga indi ndax doy na leen. fukki million ak juróom benn Sénégal yi topp sa ginnaaw, ndax mate nga ko ci wàllu bilan, ndax mate nga ko ci wàllu xam-xam, ndax mate nga ko ci wàllu gëm yàlla. su leen doyee ñu tànn la, su fekkee doy na nag ñu bàyyi la fa. kon sénégalais yi ni nga xam ne noonu la ñuy campagne léeg-léeg njumte la, indi ay ndënd tëgg ko tànqal doomu aadama yi, xuloo ci biir, xeex ci biir, ba noppi daal di gaaralante ci biir, daal di noonoo. loolu nekkul yoonu campagne wane sa bilan la, campagne wane sa capacité la, campagne wane sa responsabilité la. kon yàlla subhanahu wa taala mi ñi teel dànkaf ci loolu. soo demee ci saar bi ñu tuddee Al Imran ci verset 26, yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi waxal ma jullit ñi ni leen allahumma malikal mulk tuutil mulk man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. yàlla ni yonent bi nee leen nañ dal. yàlla mi nga xam ne moo tuddal boppam allahumma
moom nguur moo koy jox ku ko neex ba benn jëmi jamono mu rocciwaat ko ci kooku joxaat ko keneen ki ko neex te nguuru doomu aadama nekkul nguur goo xam ne gu yàgg la ndax nguuru weccoo la da ngay toog ci jal bi quelque temps du yàgg nga jóg keneen toogaat ca chaise ba kon ki nga xam ne moom lañ ni yaay président de la république su xasee ba toog ci banc bi ci chaise bi na xam ni du fa yàgg mu wàccaat keneen toog fa kon kooku war na mën a xam ni lii mu fi nar a toog empreinte am la bu mu nar a war a marqué ci réew mi ñu koy xool nag ci wàllu jikkoom di ko xool ci wàllu compétence am di ko xool ci wàllu respect ekkati xaalis bu doy jox ko ekkati ay oto jox ko oto ay gardien jox ko kon su xasee ba toog na xam ni lii mi ngi tudd al amaanatu mooy kóolute ak kóllëre nit ñi wóolu nañ ko moom itam kóllëre la ak diggante ak ñoom mu bañ a chaise bi bañ ko fàtteloo li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko fal oto yi bañ ko fàtteloo loolu armée bi bañ ko fàtteloo kees yi bañ ko fàtteloo mu xam ni benn nawle la ci nawle yi koo xam ni dafa benn chaise la ñu ne ko yow wóolu na ci toog ci yàlla subhanahu wa taala noonu la ko waxee ni ku ci toog na xam ni léegi jóg su ko defee nguuru doomu aadama yàggul ndax du yàgg dara mu jóge fi waaye campagne bi gën koo gàtt campagne bi ñuy campagne nekk ay fan yu néew campagne ba jeex su ko defee élection yi ñëw élection yi du passé benn fan wala ñaari fan donc kon amu ci dara loo xam ne lu gudd la loo xam ne war naa mën a tax doomu aadama yi jéppi ko doomu aadama yi ñàkk ko respecté ci ma ni président buñ mën a tànn ak ku mën a doon moo xam lam am ca xam-xam doy na moo xam capacité am doy na moo xam liggéeyam yaatu na la ko fay xaar passé fukki at 10 ans gën caa bëri lu mu bëri soo amee balaa am fukki at ñu ne ko wàccal wala su fekkee am na fukki at ñu ne ko wàccal te su xasee ba wàcc jeex na turam dafay pointé wu histoire am figuré wu empreinte am taxaw lam ca def lu baax su neexee yàlla ay sitaatam dañ ko dégg lam ca def lu ñaawit ay sëtam ak ay sitaatam dañ ko dégg te itam loolu dafa am bis bu faatoo ba dem àllaaxira yàlla subhanahu wa taala nee na ni mu gouverné woon dinañ ko laaj lu mu ca defoon loo xam ne du noonu dinañ ko atte te dinañ ko yare su fekkee lu baax la woon dinañ ko récompensé loolu la yàlla subhanahu wa taala di wax ni kullukum mas'ulun an ra'iyati ñi nga xam ne ñëpp jox nañ leen responsabilité seen responsabilité yomal xiyaam yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa ko càmbar xool lañ ca def lan la ku ca def lu baax dinaa ko récompense am dina ko fekk àllaaxira ku ci defoon lu ñaaw punition am dina ko fekk fële ci àllaaxira su ko defee ñoo tax ñu ngi ñaan képp koo xam ni xas naa nekk président de la république ki muy doon yàlla rek ko xam amul kenn koo xam ne mën na ko assurer kon su fekkee kon na ànd ak xelam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jël teg ko ci chaise boobu tudde ko président de la république nañ ànd ak seen xel su ko defee tànn koo xam ne nitu jàmm la tam noo xam ne nitu salaam la tànn nit koo xam ne nitu liggéeykat la tànn nit koo xam ne nit ku gore la tànn nit koo xam ne nit ku borom xam-xam lay doon loolu moo mën a ëmb Sénégal ak li ko wër su ko defee moom su toogee moom itam xool ngor googu na fexe ba rafetal toogaayam su ko defee maintenir ay relation ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal la ca jiitu nag di jàmm ndax kat jàmm dafa nekk xéewal ci xéewalu yàlla yi muy tas ci doomu aadama yi képp koo xam ne nag ñàkk na fayda ba yàlla jox ko xéewal nangu koo gis nangu koo xam nangu koo reconnaître nangu koo fonk yàlla subhanahu wa taala nee na maak moom la yàlla subhanahu wa taala nee na waxuma sax individu boobu nga xam ne moom lañu tuddee président
wala ñu tudde ko ministre wala ñu tudde ko député wala ñu tudde ko directeur wala enseignant wala képp koo xam ne am na responsabilité la nga xam ne fa la toog ca la tedd nga am nekk loolu suma xéewal la bu mu ko xéewal bu mu ko fàtte yàlla subhanahu wa taala nee na su ko fàttee nag nga xam ne moom mi jiite moo fàtte wala ñam jiite muy peuple bi si moom ñoo fàtte yàlla subhanahu wa taala indi na kàddoom nee na dina leen nattu ba dootuñ amati lu doy ci wàllu dund dañ naan dund bi cher na rek luñ laal rek dañ naan cher na luñ laal rek daf naan métti na mu ne su fekkee gis nga ko ci réew koo laal rek koo laaj rek mu ne dund gi métti na kenn amatul lu mu sol kenn amatul lu mu lekk ba ndox mi sax kenn amatul lu mu naan nee na jafeñ-jafeñ su fekkee yéen a ngi koy seetlu yéen doomu aadama yi vérifier leen seen bopp te xam ne yéen a ko teg seen bopp loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ni kon ñun ñu ñoo liggéey loolu la mu ni réewum lëmm dinaa leen mere tax réew ma yépp ma mbugal leen yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci sourate Nahl ci verset 112 mu ne wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un yàlla subhanahu wa taala ni kaay leen ma nekk leen lu fi xewoon maa ko fekke woon te maa leen ko tegoon te maa leen ca atte ab réew moo xam ne ñu ne ko mu ne kaanat aminatan mutmainatan réew mu amoon stabilité réew mu daloon réew mu neexoon réew mu nit ña déggoo woon jàmm am fa xéewal am fa yàlla subhanahu wa taala nee na ñu nekk di bànneexu ca loola waaye dañoo weddi sama xéewal kaanat aminatan mutmainatan yaatiha rizquha ragadan yàlla subhanahu wa taala nee na lépp doyoon comme ni Sénégal lépp doyoon su doon jën dañuy dem ba ngoon ñu jël dàmba ya maye ko su fekkee tool bi la da nga naan dem ba deqi ba noppi nit ñi demaat da faratu am ca lu bëri dugub ji da ngay ut sa sàq boo xam ni da ngay assuré ni ci ngay dund ren ba déwén doo am benn problème mango yëpp meññ ndarka sa yëpp meññ kenn tawatul ku nekk am loo lekk macha allah xamuñ sax lan mooy nguur lan mooy gouvernement loolu fi amoon waaye yàlla subhanahu wa taala nee na daan naa def réew mu mel noonu yaatiha rizquha ragadan wërsëg wa yaatu saawan baawan min kulli makaan réew dëkk boo dem fekk ko fa nag soo demee Mbuur mu neex soo demee Thiès mu neex soo demee Ziguinchor mu neex soo demee Tivaouane mu neex soo demee Touba mu neex loolu yàlla subhanahu wa taala moom lay joxe exemple réew moo xam ne dafa neex région boo dem da ngay gis ni da nga fay fekk loo xam ne neexal na ko waaye dëkk bii nga xam ne moom laa leen di nettali fa kafarat bi an'amillah dañoo beewoon ba faaleetuñ li leen yàlla xéewaloon ñu weddi ko yàlla subhanahu wa taala nee na fa azaqaha llaahu yàlla ñamal leen nag libaasal juu'i wal xawf maanaam xeetu xiif bay banku xeetu ragal ba amatul sécurité ñaar manqué fa dund ga manqué fa koo wax moo ne dund gi daa cher lekk gi daa cher dépasse bi doyatul yàlla nee na réew ma foofu laa tolloon ak ñoom waaye wal xaw fi insécurité am fa kenn ñemeetul ŋaan kenn ñemeetul dox guddi kenn ñemeetul dox bëccëg ma ne bi maakaanu yasnaun yàlla subhanahu wa taala ne gis nga loolu maakaanoo mi ngi jóge ci nga xam ne yasnaun ñoo ko liggéey seen loxo ñoom ñoo wëlbatiku bu maa fàttelu man tam ma téye suma loxo loolu laa ne Sénégal di war nañu dégg aaya bi ñu jàngat ko ñu càmbar ko ndax tawat baa ngi commencé soo waxee ñu ne dund gi cher na soo waxee ñu ne dañoo mar naan ndox mi doyatul loo waxati macha allah te soo waxte ñu ne sécurité amatul parce que fu nekk ñu ngi fay dégg ñu ñuy rey ak ñu ñuy menacé yàlla subhanahu wa taala aaya bi mu koy wax ñu ko doon wax waa Màkka yàgg na waaye dafa nekk seetu boo xam ni kenn ku nekk war na mën a ñëw seet ci boppam ba xam fan la ci toll dëkk bi neexoon na dëkk bi daloon na waaye dëkk bi fi nekk neexatul dëkk bi dalatul ndax lan ñëpp a ngi jël toor bi di ko teg sa morom soo xoolee nguur gaa ngi koy teg opposition baa ngi koy teg nguur gi
peuple baa ngi koy teg nguur gi nguur gaa ngi koy teg peuple bi kenn ku nekk ma ngi menacé sa morom insécurité bi commencé naa am ndax kenn ku nekk ragal na ni soo faru ci nangam mën nañu tëj soo faru ci nangam mën nañ la sanctionné ëllëg su fekkee ñii toog nañu mën nañu sanctionné kon li yàlla subhanahu wa taala waxoon ci aaya bi ni su fekkee mere naa benn réew ñaar laa leen dina toog mooy fexe ba seen lekk dootu doyati te itam du nekk ci insécurité man ni Sénégal nañ del si wàcc bi aaya ñuy càmbar nañ ko déglu te xam ne jot na sëkk pour ñu war a déglu aaya bu mel nii Sénégal nag ñu ngi sant yàlla macha allah ci wàllu dund ci jàmm su fekkee nag nañ ko ak réew yi nga xam ni ñu ngi leen di dégg ci àddina bi am na réew yoo xam ne bañ gëj a dégg toog war a mën a naan sa café wala nga naan sa attaaye waxtaan kooku yàgg na bu demee ni ki Somal bu demee ni ki Éthiopie bu demee ni ki feneen ak feneen ak feneen da ngay gis ne la fa nekk ci ay xeex ak ay guerre moo ëpp la fa nekk ci jàmm ba ci suñ Palestine gi ak Israël tal nañ leneen lu dul lekk ak naan ak toog di bëlët dama ni su fekkee nga xam ni yàlla may na la yow nekk nga ci jàmm loolu nga xam ne moom ngay ñam nga xam da koy dégg rek da ngay ñaan yàlla subhanahu wa taala yàggal ko fi te loolu mënul am lu dul ci jàmmoo bi mënul am lu dul nga gëm yàlla delloo ko mbir yi xam ni li nga xam ne moom mooy am moom moo koy dogal li nga xam ne moom nga ñàkk moom moo koy dogal il faut nga gëm dogalu yàlla ci su neexee nga xam ne dogalu yàlla la nga sant ko su naqaree nga xam ne dogalu yàlla la nga jëm koo muñ kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy joxañ si tey waa Sénégal wan leen ni leen nañ sant yàlla ñu garder suñ jàmm ji jàmm nag ñett a koy garder mooy làmmiñ bi daf koy garder jëf ji daf koy garder comportement yi daf koy garder da ngay fexe ba nekk nit ku simple ku la gis na la ñeme soo écouté sa làmmiñ na nekk jàmm li nga xam ne moom ngay defee mu nekk jàmm waaye suñ demee ba kenn ku nekk wóolootoo dox loxoy neen yaa ngay ngànnaay parce que ragal nga ni ruq bi soo fi duggee mën nañ la agressé fee soo fa demee mën nañ la ñu ngi lay menacé nangam kooku su boobaa da ngay gis ni yaa ngi commencé am insécurité te du soo xasee bu dugg ci insécurité na nga xam ne am nga problème kon ay fan yu néew moo des ñu commencé dugg ci li ñu tuddee campagne commencé dugg ci li ñu tudd wàllu intixaab soo ko defee intixaab suñ ci duggee ba nañ respecté rang ya nañ respecté jëmm ya kenn warul xam ci doomu aadama yi kan nga war a voteel premier défaut mooy nga ñu xam ne ñii ñooy waa PUR ñii ñooy waa PDS ñii ñooy waa nangam ñii ñooy waa nangam loolu ci boppam taxul a jóg élection ndax soo xoolee dañoo nëbb kees ya te doo jël benn da ngay jël ñeneen kooku li muy oote mooy jàmm loolu nag fekk na ci islam nee na noo mën a lale jàmm rek sa digganteeg sa bopp noo mën a lale jàmm sa diggante ak say mbokk noo mën a lale jàmm sa digganteeg sa quartier noo mën a lale jàmm sa digganteeg sa dëkk noo mën a lale jàmm sa digganteeg say dëkkandoo yàlla subhanahu wa taala nee na doy kon lii mooy loo xam ni il faut ñu fàttali ko xam ni ñu ngi jëm ci fan yoo xam ni ndox mu sedd guy la su fekk nga xam ni nangu nañ ko waaye safara su tàng jër la su fekk nga xam ni ànd ñoo suñu xel su ko defee lii mënuñ koo wax te du dañ jëlaat beneen phase bi muy ni def attention ci wàllu fitna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al fitnatu naa'ima la'ana Allahu man ayqazaha fitna day ba ko yàlla bindee daf ko yeetal muy nelaw yàlla subhanahu wa taala nee na fitna du ee boppam de fitna toujours doomu aadama koy ee da ngay ñëw ee ko muy doog a eewu te soo ko xasee ee alquran ci adduwaat nee na laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa ñi ee fitna buñ yaakaar ni mukk bañ ko eeyee ñoom dañ ciy mucc fitna sa fasee ba jóg ci kaw nee na yow mi ko taaloon sax mën na la engagé kon ñu ngi dénk doomu aadama yi luñ mun ci bañ a ee fitna ndax alquran nee na yàlla subhanahu wa taala mi ngi dànkaafu ne alfitnatu ashaddu min alqatl alfitnatu ashaddu min alqatl nee na doomu aadama dina toll ci fitna foo xam ne dee moo ko gën su ko defee loolu mbir nañ ci Sénégal li la ngi gis koo xam ne dafay faatu ñu ne diw de faatu nañu ay waaye yal na ko yàlla yërëm ñu ne waaye nag daa noppalu kon xam nga mi ngi woon ci fitna daa ngi gis yërëmoon nañ ko ba xamante ne dañuy def foo laal muy yóbbu soo joxee lekk tuuti dem
su bëggee dem ginnaaw kër mu të su bëggee tuur ndox mu të xam nga ni loolu fitna la doomu aadama bi yow yaa ngi ko tiim mënoo ko demal ginnaaw kër mënoo ko tuural ndox mënoo ko wàññil méttitam di ko xool muy onk da ngay gis ne yow nga xam ni kii nga tiim muy sa papa mu mel noonu wala nga tiim ko muy sa yaay wala nga tiim ko muy sa doom da ngay gis ne yaa ngi ci naqar yaa ngi ci problème yàlla subhanahu wa taala nag nee na soo ko yaatalee noonu lay mel ci société bi suñu xasee ba am fitna nañ xam ne ñëpp lay engagé kon nañ def attention ci fitna su ko defee ñi nga xam ne dañuy askanle seen bopp ci wane ni ñoom ay jullit lañu am na ci ñoo xam ne jullit bi dëggul jullit lañ de waaye su leen benn affaire cosee rek ñu commencé saali commencé daal di révolté commencé daal di indi ay violence c'est-à-dire li ci gën a néew mooy voté nañ yow ki nga faraloon ñu ne gagné nañ ko rek nga ne na comme que gagné nañ ko keneen di fi falu kooku problème la ana sa diggante ak yàlla ana sa diggante ak alquran neewoon na nguur gi man maa koy joxe ki nga xam ne jox naa ko mënoo ci dara ki nga xam ne xëñ naa ko mënoo ci dara te man maay def noonu maay joxe maay xëñ kon nañ ci ànd ak sago jëf yi lu métti kiñ gañe nangu ki gañe na toog te fàtte te xam ni nguuru yàlla la du jeex jëf yi lu mu yàgg du passé fukki at lu mu bëri te mën na ko bañ a teg kon lii mooy loo xam ne première xutba bi loolu lañ ciy waxtaane pour dalal xel yi wane ni xéewalu yàlla du jeex waaye fitna yàlla du jeex waaye yow da ngay jeex da ngay fexe ne ba fitna jooju nga seet lan nga ci kere yow ak noo koy musloo yàlla da cay xéewal lan nga ci def yow ak nan nga ciy sante yàlla te xam ni lépp loo xam ni def ko fii ci àddina lu mu tuuti yomal xiyam dinañ la ko réglé su ñëwee ci ñaareelu xutba bi moo di il faut ñu rappeler waat doomu aadama yi ni lii ñu tudde jàmm citoyen yëpp a ko moom ñëpp a ko moom jàmm ñëpp a ko moom soo gisee ñuy indi ay tribunal di indi ay médecin di indi leneen du dara lu dul kenn ku nekk jël sa wàll ci li nga xam ne mooy sa àq li nga xam ne mooy tribunaux yi li nga xam ñoo fa toog war nañ xam ni société bi lañ fa toogal te jàmm moo leen tax a jóg moo tax seen symbole balance la pour wane ni dafa war a équilibré su ko defee ñoom nañ fexe ba maandu buñ xool ma sàmba buñ xool ma demba buñ xool ki am buñ xool ki amul buñ xool ki nekk ci pouvoir buñ xool ki nekkul ci pouvoir li nga xam ne moom lañ leen sant mooy nañ fexe ba teg dëgg gi jox dëgg gi ki ko moom teg planche bi peese ko ni nga xam ne la ko parce que yàlla subhanahu wa taala nee na métier yëpp bi ki ci gën a ñàkk chance mooy ki dem nekk avocat wala mu nekk juge yàlla subhanahu wa taala nee na yent bi nee na ñoom ñetti xaaj lañ dañ leen di xaaj ñetti xaaj ñaar ñëpp safara lañ jëm kenn ci jëm àjjana kon da ngay gis ni loolu menace la ndax li tax dafa nga nekk ci wàllu justice nga dugg nga mooy farle ci doomu aadama dafa yomb sa papa day ñëw mën nga ko farle sa yaay day ñëw mën nga ko farle sa dëkkandoo sa soxna sa jabar soxna te loolu dañ la koy def ëllëg te lu garaw lay doon ci yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi ni lii ñu tuddee attekat dañ leen xaaj ñetti xaaj ñaar ñëpp safara lañ jëm kenn ci jëm àjjana moo tax kuñ ko xam ne xam na di ci gaaw a dugg su ci duggee daf koy jaral lu ne na ko jaral nañ ko dàq place am na ko jaral nañ ko ci rey nañ ko ci jaral na ko jaral nañ ko ci mere ndax xam na ni point la boo xam ni point mort la lu tuuti rek mun na ko dugg ci buutam kon justice bokk na ci nga xam ni ñi nga xam ne ñooy joué rôle lu jàmm fii ci dëkk bi rawatina ci fan yi jëm si nañ fexe ba bàyyi xel ni yëf yi du moomeelu kenn mais moomeelu askan bi la yëf yi du recommandation kenn mais recommandation yàlla subhanahu wa taala muy su fekkee jël nañ 16 personnes 16 millions de personnes jiital la ni la ñii ñëpp yaay seen papa yaay seen maam yaay seen chef yaay seen patron loolu war yow la ñu wóolu ci Casamance yow la ñu wóolu ci Bawol yow la ñu wóolu Sine kenn ku nekk fañ la teg war nga bu doot bul xoolati doomu aadama mais xoolal teg si xoolal dëgg gi nga joxe ko kooku mooy li nga xam ne moom la ñu njëkk a leeral wane ni jàmm peuple bee ko moom waaye nit moomu ko képp ku la nar dugal ci guuta tax bëgg laa jey pour nga sànq doomu aadama yi nga révolté indi musiba islam nee na la taxawal li nga xam ne moom ngay def nii dinañ la ko fay ëllëg su ko defee kon dañ ni jàmm ñëpp a ko moom politique ñu tuutee ko moom jàmm ji ñëpp a ko moom kenn ku nekk dafa am droit ci jàmm ji
dañ ko war a sédd wàllam ci jàmm kenn ku nekk dañ ko war a jàmmal nañ ko jàmmal ci tëgg yi nañ ko jàmmal ci wër bi nañ ko jàmmal ci kàddu yi nañ ko jàmmal ci xalam yi nañ ko jàmmal ci atte ba nañ ko jàmmal ci lépp seen moomeel la li ñu tuddee politique nag ñu tuutee ko moom ña ko moom mooy ñi nga xam ni ñoo nar a falu te seen falu yàggul kon bu mu la ko jaral kon mbokki jullit yi su fekkee nga xam ni am na ci ñu ñoo xam ni bokk nañ ci mbirum politique bokk ci ñi nga xam ni ñuy déglu li nga xam ne moom lañ ko njëkk a ñaan moo di mën a fexe ba bu fitna jógee ci côté ak ci ay côté militant ndax loolu dinañ ko atte fii ci àddina balaa mee ko mu nekk empreinte bu ñaaw boo xam ne dina ko marqué ci Sénégal waaye su dee dem àllaaxira yàlla subhanahu wa taala dina ko rek kon politique bi du li ñu tuddee nihayatul mataaf nekkul objectif mais moyen la pour war a mën a lijjanti doomu aadama yi soo paree nga dem mu dem su ko defee loolu kon jarul muy xeex jarul xulu jarul meroo su ko defee kon politiciens yëpp loolu lañ leen di dénk niñ indi jàmm te bàyyi fitna waaye peuple bi mooy les citoyens ñoom ñëpp encore ñoom ñu ngi leen di dénk ñu jël seen responsabilité ci képp koo xam ni yéen a ngi yaakaar dañ koy fal mais nga gis ni dafa commencé indi ay violence yoo xam ni teguñ ko ci yoon dafa bëgg a taal dëkk bi wala boog dafa bëgg a doomu adama su fekkee jotul nguur gi na dee na nit ñëpp dee wala na dëkk bi tàkk kooku islam def ne responsabilité bi dafay delloo ci peuple bi ñoom nañ jël engagement nañ dem freiner ko nañ ko satoo nañ ko yóbbu ci texte yi nañ ko tëj nañ ko dóor su fekkee nga xam ne jot naa rey ay nit sax nañ ko rey kooku islam loolu mooy li nga xam ne moom la woote yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci sourate Anfal ci verset 39 yàlla subhanahu wa taala ni waqaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diin kulluhu lillah fa in intahaw fa inna allaha bima ya'maluna basir sourate Anfal yàlla subhanahu wa taala ni waqaatiluhum xeex leen ak ñoom hatta la takuna fitna ba fitna bi nga xam ne moom la bëgg a indi na ko ñëpp engagé li nga def du yoon su fekkee laaj nañ ñu tëj ko nañ ko tëj su laajee ñu exilé ko nañ ko exilé na génn réew mi nañ ko bundaxataal ba fitna boobu dal doomu aadama yi dundaat ci jàmm parce que doomu aadama yi dañu am droit pour dund ci jàmm yàlla subhanahu wa taala ni la ko sourate Anfal waqaatiluhum xeex leen ak ñoom hatta la takuna fitnatu ba fitna boobu du am kon fitna ku mu mën a jóge moo xam président la moo xam député la moo xam ministre la moo xam citoyen ordinaire la moo xam jaaykatu bitig la moo xam jaaykatu tàngal la ci ku mun a jóge nañ ko xëcc nañ ko teg ci yoon su fekkee nag du ñaar mooy ñaari opposition ñaari parti ñoo songoo commencé bu ko indi fitna ci réew mi nga xam ne du kenn yàlla subhanahu wa taala nee na nañ leen satoo oo leen seet ki nga xam ne moo nekk ci dëgg ñu encouragé ko seet ki nga xam ne moo nekk ci ñu encouragé ko ba noppi seet ki nga xam ne moo tooñ ñu wan ko ne ko yaa tooñ ni ko nag na arrêté yàlla subhanahu wa taala nee na su fekkee arrêté wul songu leen ko blâmé leen ko xeex leen ak moom ba muy del si ci yoon yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala oote ci mooy jàmm mun su fekkee nag del si na nag bàyyi leen ko ci jàmmam te fàtte ko nag te duñ ko topp di ko bu ndoxatal wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma na ngeen def négociation fa in baxat ihdahuma ala al uxra su kenn ki bañ a nag dëgër bopp ne nag foog rek mu taal Sénégal fa qaatilu xataa la kon mën xeex leen ak ñoom xataa tasbiha ila amrillah ba ñu nangoo dellusiwaat ci recommandation yàlla lii campagne la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala ba mu wàccee alquran mat junni ak ñeenti téeméer ëpp na ko yàlla subhanahu wa taala nee na te lan la ñuy préparé nan la ñuy campagne nan la ñuy duggee ci campagne nan la ñuy voté nan la ñuy fale doomu aadama yan responsabilité mooy yi nga xam ne moom lañ ko gàll kon mbokki jullit yi ñu ngoog wa yakunu diinu kulluhu lillaah fa in taxaw yàlla subhanahu wa taala nee na su fekkee ña doon def fitna arrêté nañ fa inna allaha bimaa ya'maluuna basiir yàlla subhanahu wa taala nee na lañ jot def yëpp teg naa ci bët voilà fa inna allaha yàlla basiirun mu ngi jàkkaarloog bimaa ya'maluuna la doon def te kenn ko nekk yàlla subhanahu wa taala nee na dina la ko atte kon
mbokki julli ji mu ngoog muy kaddu yàlla subhanahu wa taala boo xam ne ñu ngi ko xam ci sourate Anfal verset 39 kon aay bii li nga xam ne moom la ñuy xamal mooy képp koo xam ne mu ngi bëgg a jabar bi nañ ko tegaat ci yoon am na ci foo xam ne policier moo ko moom am na ci foo xam ne gendarmerie ñoo ko moom am na ci foo xam ne cour tribunaux yi ñoo ko moom am na ci foo xam ne président bi moo ko moom am na ci foo xam ne peuple bi ñoo ko moom peuple bi ñooy dernier ñooy première ñooy dernier il faut peuple bi encore gëm seen bopp xam ne yëf yi du grade duñ takk xam ne yëf yi du ndomba tànk xam ne yëf yi du tur mais responsabilité la suñ ki nga xam ne doy na leen ñu tànn ko mu indi leen jàmm nañ ko topp mais su fekkee bëgg naa déconné ne bëgg a ëpp doomu aadama yi nañ ko réglé nañ ko tegaat ci yoon kon lii mooy xutba tey di ngeen baal ñaax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.